abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. bismillahi rahmaani rahim. suñu waxtaanu tey mi ngi jëm ci naka lañu war a comporté woo ci fukki fan yi mujj ci weeru koor, wala ñu ni fukki guddi yi mujj ci weeru koor. day Aïcha radiyallahu tabaraka wa taala anha dana ñu nettali ci xadis yoo xam ne ñu ngi ci Buxaari, ñu ngi ci Muslim, ñu ngi ci téere xadis yu bari. mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana ida daxala al ashr, saa yu fukki guddi mujj ci weeru koor duggaan, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam axya leyl, daf daa dundal guddi gi yëpp. axya leyla, bàyyiwu dara ci guddi gi. wa ayqada ahla, du ca yem de, dafay yee waa këram, soxna yi, xale yi. wa shadda al mizar, mu takk teraxlaayam. ñetti baat yi mbokk yi gàtt nañ, wante ku leen seetantal da nga xool sérieux bu Yonent bi sérieux woon ci jaamu yàlla ci guddi yi mujj ci koor. Yonent naka jekk dafa sérieux ci jaamu yàlla. yàlla mosu ko digal jaamu lu dul def na ci lu kenn mënut ba sama borom sax mooy mujj naan ko maa anzalna alayka alqur'ana li tashqa, bàcce wuñ ci yow alquran ngir nga rey sa bopp. Yonentu xam ngeen ne jullim su dul weeru koor sax dal na julli bàyyi dëggoom néewi, rawatina weeru koor, rawatina guddi yu mujj yi. wata Ndey Aysa nee na guddi gi yëpp la Yonentu daan dundal, waaye dafa yee njabootam gi, ndax yàlla daf ne ko wa amur ahlaka bis-salaati wastabir alayha qu anfusakum wa ahlikum naara. ana gan texe mooy texe su fekkee ne nit ki dafay texe bàyyi njabootam. moo tax loo nekk ci lu baax fexeel sa njaboot nekk ci ak yow. bu dee jàkka ja yóbbaale leen, bu dee jàngukaay ba noonu, bu dee fépp fu ñuy defee mbaax, ndax jàngkat du li nga dégg waaye li nga gis la. xale yi lu gën a bari du li leen di wax la ñuy def waaye li ñuy gis la ñuy copier. mu takkaat ndiggam nag, baat bu yéeme la. ñëw na ci riwaaya joo xam ne daa ko fekk ci musnadu Ahmad, mu jaaree ci Abu Bakr na Ayaash, jëlee ci Seydina Ali, mu utilisé wa rafaa al mizar, mu yëkkati teraxlaayam. ñu ne ko luy loolu Abu Bakr? mu ne mooy dafay sori soxna yi. xam ngeen ne sama borom wax nañu ci alxuraan ne ànd ak soxna yi ci guddi koor dara nekku ci, waaye Yonentu ci farloom ci jaamu yàlla nee na fukki guddi yu mujj yi moom dafay sori sax soxna yi. am ñu ne shaddul mizar mooy gën a takk ndigg, gën a farlu ci jaamu yàlla. Yonentu mi nga xam ne moom mooy sangu mooy farlu yi, moo su gën a farlu nu muy mel. moom mi nga xam ne nag bu mënoon a def bàkkaar sax yàlla topp ko dara, waaye ñun ñi nga xam ne mën nañoo def bàkkaar nag te yàlla topp nañu. te yooyu mu daa def, xam ngeen ne leen na taxoon, wala bokk na ci yi gën a am solo ci yi taxoon, mooy trouver laylatul qadr. nañu bañ a nangu kenn tënk ñu ci genn guddi nañu mooy laylatul qadr ba tax ñu sàggane yi ca des. dëgg la am na guddi yu yaakaaru lool
rawatina guddi yi nga xam ne guddi yu tool lañu waaye yonentu sallallahu alayhi wasallam daf ñu noon nañ ko sàkku ci guddi yu mujj yi ñim tuddee yu tool yi ñi nga xamee ne ay xadis wax na yenn nag ci guddi lu mel ni guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar waaye ay xadis wax nañ yeneen nit ci guddi lu mel ni ñaar fukk ak benn ay saxaaba wax ko kon mën naa am dafay tuxu li gën a wër daal mooy fukk yëpp nañ tudd ñi nga xam ne weeru yëpp dafa war a tudd ñaan sama borom mu wala ñu ci ñi dund guddi yi di leen dundal taxaw guddi yi taxaw laylatul qadri tam boole ñu yool yi mu digee ci weeru koor digee ko ci woor digee ko ci naafila digee ko ci laylatul qadri hada wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam amin. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.